barke yow mal xuloojul basar basar yee basar basaristo am ngeen jàmm barke yow mal xiyam nee na kiono yee mas naa leen a animé la mas ngeen yéen yëgoon ngeen ni Khary Pro parfois day animé xam naa mosoo leen ko yëg nag am ngeen jàmm wop pop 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 barke yow mal xiyam jinne Moussa jinne Maymuna jinne Sumruus jinne Sangal Kam jinne Kampama Ngeexo jinne Kër Mbukki na ma pusu na ma pese pusu guru pese géree juut naa leen kus gu ñuul kuk ma ne ko ci waa fond Covid juut naa leen kus gu ñuul kuk te moom renforçons leen ndomba barke yow mal xiyam barke yow mal xuloo jël basal ku ci man pat non gént naa patriote bari am problème mu xel da ngeen di dof de nee na kiono ma ne ko ci jinne Moussa jinne Maymuna jinne Sangal Kam jinne Kampama Ngeexox jinne Ngëso Bin jinne Kër Mor Fall jinne Dakar laay ma ne jinne Kër Mor jinne Dakar laay na ma pusu na ma pese pusu guru pese gere sinterak be atengu se ke yow mal xiyam yi tey da ngay jël sa temps takk benn par benn boirons le café prenez nos temps de barke non man fond Covid du ma ci waxee noonu de man bàyyi naa loolu man bàyyi naa yooyu lu xew rek ma du non man bàyyi naa yooyu bàyyi far ba daa am nu mu def ak man moo tax bàyyi naa yooyu du ñëw rek wax non xalaatuma ko na ngeen rek coono jinne Moussa jinne Maymuna jinne Sangal Kam jinne Samruus jinne Kampama Ngeexo jinne Ngëso Bin jinne Jam Ñaaja jinne ñoo joor jinne Tiwaan Pël jinne ñàkkurab jinne njaayloo jinne ñaxiraat jinne Cër Masaar na ma pusul na ma pese pusu guru pese géré si terek bi ak tengu se barke yow ma no prenez nos temps ci faire pelle yéen mas naa leen a animé man mosuma leen a animé barke waxuma loolu de ana Baye Juddu Suur anamu nee nag coono ma ne ana Baye Juddu Suur Juddu Suur dafa judd ci lalu yaayam waay alal jama seet moom Amadou Assane waay barke yow bal xiyam mooy samaam dëgg la Ndiob Ndoy mooy samaam ay waay Naar Ndoy mooy samaam may xaraak Baye Biram Ndoy ay waay Baye Biram Ndoy ak Baye Youssou Ndoy Baye Youssou Ndoy lébu la ay waay barke yow mal xiyam mbaa xef fa sew ay waay dëgg la ceddo pire waaw barke yow mal xiyam ay Baye Juddu Suur barke yow mal xiyam dëgg la kii fu ma ko war a takk tey ay dëgg la ceddo pire am ngeen jàmm jinne Moussa jinne Maymuna jinne Samruus jinne Kampama Ngeexox na ma pusu na ma pese pusu guru pese gere sin terak be atengu se sama xel ñaaw na barke yow mal xiyam oh la amoon na fi waaw yaakaar naa amoon na fi de amoon na fi kay neen rek coono cat seek mbaageen yow la yow ay ceddo pire mu ni wóor ci faire pen ay waay non si amoon na fi rappelons-nous rek
ci faire pele barke yowmal xiyam day leer de fond Covid nañ dal coono am ngeen jàmm man fond Covid xam nga dara ñoruma ci xam nga lu ma ci ñora fond Covid xam nga lu ma ci ñor 200 sëñ Muntaxa ku ko coob ku ko lekk. ci lekk 200 millions sëñ Muntaxa moom dina ko génne ku lekk 200 sëñ Muntaxa dina ko génne. 200 sëñ Muntaxa ku ko lekk barke yowmal xiyam ki lekk 200 sëñ Muntaxa dina ko génne. sinon dina ko def biir buy daw de. barke yowmal xiyam biir buy daw foo toog di puruj yi am ngeen jàmm ma ne 200 sëñ Muntaxa ko lekk Thiat Seck am nga jàmm waaw man xam nga kan laa gëj a gis. waaw ana ki daan joxe kaawu corona yi. kooku est-ce que xawtuma sax ci la sérieux da mooy dugal ki daan cas contact. gisatuma ko 69. ma ne ko ci 49 blessé 90 en confinement xaw ma confiné Jinne Moussa protégez-moi de ma ne ko fi ma dugg tey daa sensible. ma ne Jinne Moussa renforçons leen ndomb am nga jàmm Jinne Moussa sécurité moi s'il vous plaît bu bopp métti bu bëñ yëngu bu biir daw day leer rek kooku laa gëj a gis am ngeen jàmm mbaa ngeen yóbbu leen ay waay Thiat Seck ñëwal doyalu ma de ñëwal oh ay wuyaay ay waay oh mu ko laal waaw Thiat Seck sa woy wii barke yow mal xiyam jamonoy Covid bu ma la jotoon ci yow noq la laay def barke yow mal xiyam mu ni ay waay lii du ma ko laal amoon na fi barke yow mal xiyam amoon na fi comme léeboon lépp woon amoon na fi daana fi am may nag coono ana Baye Diouf nu mu def Baye Diouf Sarr Baye Diouf Baye juddu suur wala Baye juddu xiif may nag coono tout ça pour ça xamoon ngeen nit non vaar lii mooy vaar yéen di ngeen tudde vaar du vaar lii mooy vaar amoon na fi daana fi am ba mu amee yéen a fekk yaa wax ma dégg yépp xewoon na fi waaye 200 sëñ Muntaxa ay collègue barke yowmal xiyam dina ko génne ci faire pele bu loolu biir buy daw dee la sonal de am ngeen jàmm Baye Diouf na nga def coono waay Thiat Seck ñëwal waay oh sa way bi neex na waaye amul mbaar wala ko ci corona pour Covid Baye Tange lu mu def yow kan lan ko xokke di ngeen wuyu ji nag moom di ngeen wuyu ji barke yow mal xiyam di ngeen wuyu ji bu nu kenn ñun soxla waaye bu ñu kenn joxe preuve laa ñun population bi soxlawuñ preuve de nañ def coono ñun lu suñu yoon ci preuve comme preuve wane nga dem wane ko bàyyi digg ak bàyyi section de recherche ak bàyyi cybercriminalité am ngeen jàmm waaye réew mi ci kor puuj na de bari moo tax ma xëy takk 313 ndom ba fi seene jàmmaarloo génn fi seene puub rek am ngeen jàmm Tange lu def yow Tange moom artiste la man vraiment là je ne comprends pas de maanaam Tange luy la ci fond Covid moom luy yoon ci fond Covid nee na kii woon kon journaliste yi ñëw yëg nañ seen bopp ci fond Covid yaa ngi doog wax li tax Tange mën ni se ko ci internet bi di duur rek di fen rek Aïssatou Diop Fall mbaa konwekoon ko Abdou Nguer nu mu def deppo yéenewu ma la ko de waa xawoon naan ci ngay mujj non yéenewu ma la ko la dan ko mujj depp moo Abdou Nguer non bu leen ko tëj lu bari de bu leen ko tëj lu bari Abdou Nguer sans waaye bu leen ko tëj lu bari 5 ans rek doy na 5 ans 6 mois source rek doy na waaye bu leen ko tëj lu bari 5 ans 6 mois source rek doy na loolu baax na web bi bàyyi procureur naa rek coono Tange naa rek coono
bay Tanja am nga jàmm moo sàccoon ori ndaw sax astafurlaa dama ko dégg rek moom diir projet da ca yàgg nag barke yow mal xiyam waaye Thiat Seck ñëwal waay hey yuuxu bi moo may rey yuuxu bi non sa yuuxu bi barke yow mal xiyam bu démb doon tey Thiat Seck doo ko defee nii booy day am mbaar mbëpp njool ak njollit sa way wi daa manqué mbëpp am nga jàmm Tanja yow du suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seet moom Amadou Assane Ndoye sa baay maam Tanoor Ndoye sa maam Njog Ndoye mooy sa maam Gànnaar Ndoye mooy sa maam Maya Xaraak Baay Biram Ndoye waaw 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 sama lebo danga doon mu baax aje aram Ndoye naam yow ayam yaa baax boonu baax baaxe foske yaa Amadou Assane Ndoye sa baay Bete Sile mooy sa maam Omar Bete Silaay sa maam Cerno Mbay Silaay sa maam Xëri Mbay Silaay sa maam Mata Sile xëri yi joo waaw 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 aji aram danga doon baax aje aram Ndoye naam yow bàyyi ju du suuf boonu baax baaxe bàyyi ju du rek Tans ñëwal naa rek tey animateur la ci faire pele kon li lépp amoon na fi di ñu tëj 20h di ñu fat 20h ba pare séddoo réew mi ci faire pele te laa leen di dëbb ay cour ba Moussa Ndiaye kontaan 20h ku génn bàyyi alkaati jàpp la ndekete ñu ngi séddoo réew mi am ngeen jàmm Tans yow bàyyi Tans yow Tanja Tans ñëwal Tanja naa rek coono yow li sa problème yow lëf nga ci fond Covid de am nga jàmm salaamaaleykum askan bi. maaleykum salaam. tey nag maa ngi fas yéene waxtaan ak yéen. maa toog sànq ñu woo ma. ñu benn liir maa jaataat bu nekk bi. repos bàyyi liet na. maa convoqué pour que ma ñëw wuyu si ko. mais maa affaire Covid. bi ma waxee loolu nag Covid moom yaakaar naa ni man suñu kuréel waxante yi man lañu gisee woon Omar di observatoire de la musique et des arts. laay ma di gisee nekkoon président. ma nekkoon directeur exécutif bi maanaam de 2019 ba 2021. kon da ngay wuy ji non kon da ngay wuy ji non comme nokk ngaa doon directeur da ngay wuy non da ngay wuy ji lan man maa ngi naan lan laa jiñ nga naan jotee xaw ma lan ak lan ak lan adjoint xaw ma lan si léegi la ma ka jekk ak sa dossier yu bari yii sa non bàyyi temps da ngay wuy ji non da ngay dem de kon yow non bàyyi temps da ngay dem yow li nga jóg ci këyit a bari barke yow mal xiyam lan non duma ko laal barke yow mal xiyam duma ko laal duma ko gaw ma ko dan koo takkal gaw ma ko Tanja sa këyit yi bari na de jommi amul heure Tanja kon li nga jóg lépp ay preuve foo Covid la non da ngay wuy ji non da ngay dem de da ngay dem de moom kay da ngay ñaan yàlla bu non yàlla ay waay kii yàlla bu ko tëj yee kon Tanja li nga yor ci këyit nii ci room bi nii li ci room bi nii ay preuve la yow kon foo Covid lëf nga ci non donc gëwuma ko barke yow non Tanja dañ ko takk kon Tanja yow bi gaa yi fàttee nit ñi nelaw 20h kon daan nga dox 21h Abou Djouba kaay ñu dem Fuuta Tooro moo gën daal Abou Djouba bismillah Benjilo nomi Jemadel kesel ngel suwa sus ande ciwray le certimel dalla njega nay suga bige nami mawbe njala nami boni lewo cheyi gidi oh yigiri kon Baye Tanja xam naa la Abou Djouba wax ci pël déggoo ko ca yigiri nga wuy ji waaw non loolu la lay wax ci pël noonu xam naa déggoo waaw Abou Djouba nee na nga wuy ji Abou Djouba nee na ca yigiri ca yagiri ci faire pele non ba tey man comme non dépaale mu
kon ñii ñun bi ñu dellu 20h kon ñii ñu ngi seddoo réew mi ah kon bàyyi transport yëgër yagar yi rek ah noo ci faire pelle da ngay wuyu ji de bàyyi transport li ci room bi nga ne ay preuve la hein li ci room bi nii ay preuve la noo ca yëgër yagar da ngay wuyu ji lii la politique yi naan xool yëgër yagar da ngay dem barke yow man xayam da ngay dem la science est élevée j'ai pas les mots man j'ai pas les mots de barke yow man xayam j'ai pas les mots Benjilo nomi Jema del kesel ngel suwa sus